salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit mbokk taalibe yi ak Téyalité di Sénégal touba.net moo leen koy toppal genn lakk gu metti moo am fii ci Daaru Marnaan gu Serigne Cheikh Awa Balla lakk gi nag ñi ngi ko nemmeeku tey ci dimanche bi le 17 novembre 2024 mi ngi amee fii ci marché Daaru Marnaan goog Serigne Cheikh Awa Balla ci marché tailleur yi place bi lakk nag place u tailleur la ndax matériel bi lépp a lakk moo xam yére yuñ fa wàccoon la moo xam ay machines yuñ fa bàyyi woon la moo xam et cetera lépp a lakk ba jeex tàkk li ko sabab nag biñ ko nemmeekoo ba laajte ko liñ wax nag mooy courant boo xam ne dafa sote ci biir place bi te ku ne xam na ne courant bu sote mën naa indi jëyee ci biir place yi kon nag ñun yor place yi war nañu bàyyi xel yu mel nii bu ndee wàcc di couper suñ courant di vérifier bu baax bagage yi balaa ñu tëj place yi di ñaan suñ borom yemale ko fi kon nag yow client bi nga xam ne yaa fi amoon ay bagage wala nga andi woon fi am ñaw di ko ñawlu bu fekkee te ne yàlla suñ borom dogal na sa tiise bokk ci li lakk ñoo ngi sàkk nga jéggal borom nga bàyyi xel ne xam ne lii dogalub suñ borom mais du coobareem moom mi lakkale matériel am moo gën a mettale jaam ak pexem yàlla ak dogalam touba.net moo leen ko doon toppal di ñaan suñ borom yemale ko fi benn jéey bañ fee amati jërë ngeen jëf Mamour Diop Mbacke Kajoor ci kàddu gi. di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi yow mi abonné gul abonné gaaw ba sari cloche notification bi ngir ngeen mën di am